xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Yaro Dia di ab ancien ministre conseiller ci régime président Macky Sall ba réew Guinée Conakry recruté ci lu tolloog 59 enseignants chercheurs yu nekkoon biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar ngir ñooñee daal di bàyyi jàngale bi ñu daan jàngalee ci réewu Sénégal dem ba Guinée Conakry daal di fay jàngale ji li ni mel daal di nay sabab kii di Yaro Dia daal di yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Yaro Dia ne lu leer ba am moom mooy que ne nguur gu bees bu daal di nekk ci boppu réew mi daal di nañuy wone seen limite fépp ci bépp domaine ginnaaw bañ leen tabbee ba tey daal di leen di teg ci boppu réew mi nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ci temps wu Senghor ci temps wu Abdou Diouf ci temps wu Abdoulaye Wade ak ci temps wu Macky Sall benn sénégalais musta daal di xalaat akub enseignant bu gën a tuuti boo xam ne primaire lay daal di jàngee daal di bàyyi li mu daan jàngal dem ci Guinée Conakry ne foofu lay daal di continuer di fa daal di jàngale. ne sax ginnaaw bu fi kii di Senghor nekkee woon ci boppu réew mi ay enseignants chercheurs yu nekkoon ci Guinée Conakry dañ doon tàmbale di jàngale ba benn stade bi ñu daal di bàyyi foofee seen jàngale bi ñu daan jàngalee ñëw ci réewu Sénégal ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar daal di woy di gën a jàng ndax ne ñooñee dañoo xamoon que ne réewu Sénégal fi la xam-xam bi féetee woon. waaye nag ne ci régime bu bees bi lañ gisee loo xam ne 5 ans ci ginnaaw kenn mësu ko woon a daal di imaginer te moom mooy dañoo gis ay enseignants chercheurs yu doon jàngale ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar daal di bàyyi li ñuy jàngale. daal di bàyyi ko ci réewu Sénégal dem ca Guinée Conakry ngir daal di fay wéyal ne dañuy jàngale ñeneen ñu dul ay sénégalais ne li ni mel du lenn lu dul fuite de cerveau waaye tamit ne li ni mel du lenn lu dul luy wane incompétence wu ñi nga xam ne ñoom lañ daal di tabb daal di leen di teg ci boppu réew mi daal di koy jëmale ci bépp limite bi nga xam ne amal nañ ko ci saafara tolof-tolof yi nga xam ne moom la sénégalais yi di daal di dund ne sénégalais lambda yi amatuñ yaakaar jëmale ko ci régime bu bees bi waaye tamit ne élite intellectuelle bi sax amatuñ yaakaar jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ci boppu réew mi te ne li ni mel moom moo sabab fuite des cerveaux buñ tàmbalee di nemmeeku ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.